jullit yépp ñoo ci tolloo ndax ñoom ñëpp ñoo ko séq ñoo ko bokk. ku dëkk Màkka ak ku dëkk Sénégal wala ku dëkk fu gën a sori ci àdduna bi yaa ko dëkk ci taatu Kaaba ga yéen a yam képp ci Kaaba googu nga xam ni mooy Kaabatul Musarraf. jamono yi coow lu bari mi ngi riir ci àdduna bi muy xew-xew yu rëy yooyu yu ñaaw yu salte yi ngeen di gis muy xew fële ca Màkka nga xam ni buur ba fa nekk Mohammed Ben Salman moo fay woote ay soirée yoo xam ni invité ay artistes américains ay artistes françaises ñuy ñëw di sol ay yëre yu sàgganu créer ay défilé de mode yoo xam ne ay yaramu neen la ñuy def jël li nga xam ne mooy li ñëpp bokk te mooy kaaba gi illustré ko def ko ni kaaba gi mel samp ko waykat bi di yéeg ca kaw di way ñiy def yaramu neen di ko wër te mbokk yi kaaba gi lu rëy la ci l'islam loolu caricature la boo xam ni mbokk yi képp ku di ab jullit ak foo mën a nekk war ngaa yëg ci sa xol ni musiba mi ngi waaj a dal ci sunu kaw musiba mi ngi waaj a dal ci sunu kaw loolu nag li tax ñu ciy wax mooy Màkka waa Màkka ñoo ko moom waaye dafa am lu fa nekk loo xam ne ñëpp ñoo ko bokk Màkka nag am réew la waa Màkka ñoo ko moom lu ñu fay def loolu ñoom la engagé waaye la ñëpp bokk muy kaaba gi moom waruñoo may kenn ak daraja joo mën a am nga jël ko di ko fowe wala nga koy sàggane moonte de ñaata ci ñun ñaata ay millions de personnes chaque année seen yéene seen xol seen pas-pas mooy dem ba wër kaaba googu xoolal àdduna bi li ñuy daj ci dem màkk te leen rek moo leen fa yóbbu mooy wër kaaba gi ak siyaare ko xoolal ñoom ñaata milliards la ñuy am nga xam ne seen économie li ci ëpp mi ngi sukkandiku ci aj googu hôtel ya ñuy tabax kër ya ñuy tabax tourisme religieux ba fa am seen alal yépp mi ngi aju ci li nga xam ne mooy aj màkka ak umra ñaata jullit ñooy dajale seeni millions da ko fa yóbbu kon xam nañ ni ñoom moomuñu ko te moonte ku fay dugg da ngay fay li nga war a fay yépp pour dugg fa waaye loolu yépp bu sellee noonu toll noonu ci ay jullit yàlla borom bi subhanahu wa taala waxoon ni walillahi ala nnaasi hajjul bayti maa warlul ci yéen ngeen aji màkka ci jullit boo xam ne moom nga ko waaye ba maa Ibrahima tabaxee kaaba gi ba pare yàlla daf ko ni wooteel mu taxaw daan ni wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum taxawal nga woote boo wootee fu gën a sori ci kaw suuf nit dina fa jóge fekk si wuy si sa woote bi ndax lan siyaare kaaba gi waaye seede njariñ yi nga xam ni yàlla defal na leen ko ci kaaba gi mbokk yi lu toll noonu su ko nit jëlee defar ko ba mu mel ni kaaba gi mu teg ko ca Riyad woo ay artistes ay franc-maçon ñoo xam mbirum satanique la ñuy def woo ay jigéen yu sàggan ñu def yaramu neen di ko wër mu yéeg ca kaw di way léegi ban gis-gis lañ am lu lañ war a am ci kaaba gi lan lañ ban bët la ñuy xoole kaaba googu ban bët lañ koy xoole mbokk yi loolu dafa nekk jëf ju ñaaw jëf joo xam ni kenn ku nekk war nga koo ñaaw li ko waral nag mooy sallallahu alayhi wasallam dafa am lu ñu jàngaloon dafa waxoon ni jamono ngi ñëw dinaa leen gis ngeen dëkk nit ñu doye di nit ñoo xam ni seeni noon dinañu jaar seen kaw di jàll di leen nappaaje mooy li nga gis fële seen di ko gis feneen ñu ne ko sallallahu alayhi wasallam xanaa boobaa dañuy nekk ay nit ñu tuuti dañuy gën a tuuti ci àdduna bi yonent bi ni déedéet su boobaa da ngeen di bëri lool ndax fii ñuy wax ak yéen jullit yi mën nañ 2 milliards 700 da ngeen di bëri lool bu ñu ko doon séddale ci wàllu diine l'islam moo ëppale waaye nag da ngeen di yonjax mooy da ngeen di doye di ba ku jëw jaar seen kaw jàll ñu ne ko lan moo tax mu ni ñaar rek moo koy waral mooy bëgg àdduna ak ragal dee te ku xool li xew Màkka xam ni bëgg àdduna rek moo ko lal xam nga Mohammed Ben Salman dafa am déclaration bu mu defoon 2017 xëy na ñiy suivre lu jëm ci wàllu Màkka man nañ ko xam benn interview bu mu defoon xam le ni jàpp na ni moom 85 la judd kon xale la